ci résidence Khadim Rasoul bi nekkee ci Touba Darul Manaan salle de conférence bi nga xam ne Serigne Sidi Nar Diène moo ko fiy liggéey ci ndigalu xalif général des Mourides liggéey bi léegi mu àgg gros œuvre bi noppi na bu yàgg jamono bi ñu ngi toll ci phase finition yi peinture décoration installation porte yi nga xamante ni ay vitre la ak yeneen ñi nga xam ne ñoo ci aajow mboolem porte yi nga xam ne ñoo wër bâtiment bi installé nañ leen ba noppi ouvrier yi saa su ne ñu ngi ci liggéey bi ngir terminer installation yi li nga xam ne moom moo di ventilo yi ci ëpp installé nañ ko mu des yenn rek biir salle bi lépp peinture nañ ko ba noppi installé carreau yi décoration yi boo jëlee li nga xamante ni moom moo di escalier yi rampe yi monté nañ ko boo yéegee ci kaw am na fa ay salle yu fa nekk yoo xam ne benn bi nga xam ne ñu ngi ci installation yi maanaam fi la interprète yi nga xam ne ñooy nekk ci salle bi di nekk mooy ñi nga xam ne ñooy tekki ci ay kàllaama yu wuute waxtaan yi nga xam ne ñooy am ci salle de conférence bi boo génnee ci biti peinture bi ñu ngi koy wéyalee ne am na ci façade yu bari yoo xam ne noppi na liggéeyub salle de conférence bi bañ ko dooree ak léegi matagul ñaari at ñu liggéey ko ci liggéey boo xam ne qualité la bu méngoog jamono mu nekk salle bu aéré boo xam ne dana jël lu toll ci junni ak téeméeri place salle de conférence bu ne mel dëkk bu sell bi di Touba yittewoon nañ ko lool ci conférence yi nga xam ne ñoo fi am cérémonie ak yeneen jotaayu waxtaan Serigne Sidi Nar Diène mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Bara Diène te yor liggéey bi ndigal li mi ngi bàyyi ko woon ci Serigne Sidi Makhtar Mbacké nekkoon fi xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir bi mu ñëwee doon xalifa yeesalaat ndigal loolu ba mu ko tàmbalee ba léegi saa su ne Serigne bi mi ngi saytu liggéey bi ànd kook mboolem taalibe yi ak njaboot gi ba keroog muy mat mu jébbal caabi xalifa général des Mourides